général de mourir bayeko keur serigne touba bi ci colobane outali palais présidentiel ba ci yoon wi nak ginnaw escorte force de l'ordre yi talibé yi escorte nañu serigne bi ak ay tank colobane ba palais lu cortège bi gëna bari nit yi gëna yok bu lek ay zikr ak ay tiant dañu yeggé ci palé ba nak Abdou Aziz Junior mo dalal Kidim Mohamed Lamine Bara Fadilou ginnaw ci lolu représentant yenen keuru dina yi and ak xalef bi ci président de la République ginnaw lolu Serigne Bara jitté na fa julit takusan gi So